من ظن غير الله يغني أو يضر. asalaamaaleykum yéen mbokku jullit yi rawatina mbokku taalibe yi ak Serigne Djily Seye maraabu Touba Darou Khoudoss seen aajo day faju incha allah rawatina ki bëgg document voyage wala ki bëgg ñëw te amul document dawal gaaw si Serigne Djily Seye Touba Darou Khoudoss ki am problème ci këram wala gër gi nga xam ne dafa tële waxuma laa ki nga xam ne lu mu yaakaar mu tas ñëw si Serigne Djily Seye Touba Darou Khoudoss lu ko yàlla may bari na te kenn mënu si dara li saxaar bayre ba sama place di dox moo ma si doy jigéen ñi am faru rab demal gaaw si Serigne Djily Seye Touba Darou Khoudoss lépp lu waay di wut te mu jafee rek jokkoo ak Serigne Djily Seye Touba Darou Khoudoss si numéro yi 77 128 03 04 wala 76 544 84 57 ak Serigne Djily Seye kenn dootu jàmm. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi seen mbokkum jullit moo ñëwaat Djily Seye di leen baaxewaat ci secret yu mag yi bii nag ak julli la boo xam ne ku am aajo lu mu rëy lu mu tartar ci àdduna ak àllaaxira boo ko jullee yàlla dana la ci defal la nga bëgg aajo ji yàlla dana la ko defal na nga ko bëggee bu soobee yàlla mooy da ngay julli ñaar rakka bu njëkk bi nga jàng fatiha ak alam nasra rakka ñaareel bi nga jàng fatiha ak isa jaa daal di fikar astaghfirullah 100 fois yaa latif 7777 yaa fatah yaa muxti 489 daal di def salaatul fatiha addiya seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam salaatul fatiha mooy allahumma salli ala seydina muhammadin alfatih lima wali xawal xaatimi lima sabaqa nasiril haq bil haq wala hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi azim daal di ñaan sa soxla yàlla dana la ko may na nga ko bëggee insha allah bu ñëwaatee ci cat yi cat salaamun qawlan min rabbin rahimin 270 ku ko bind boole ko socc boo xamul boroom boo ko sangoo yàlla dana la musal ci cat te cat lu nekkoon ci yow dana dañ insha allah yii nag dama ko mënta tudd muy lu jëm ci wàllu ngóora waaye bari nañ fi lool bari na fi yoo xam ne sax ci alxuraan rek la du sunguf du reen alxuraan kese la waaw ba ci sax faj yoom sax am na alxuraan di ñuy bind boole koog meewum bëy insha allah mën naa faju yoom ci barke alxuraan am na fi ndomba boo xam ne ku ko takk ay boo fekkee mucc ca wala dana néew nga fekke aw ay ci sóoratu Tawba lañ koy liggéey ak téere yu koy boot ku xam it loo bëgg ci wàllu ñaan lépp lu mën a doon boo ci jokkoo ak ñun ci numéro bii rek insha allah daañu ci gis bunt ku bëgg kiis bu am solo ku ko naan sa xel dana neex lool insha allah loo dégg dootoo ko fàtte ku bëgg galaaju sàcc it ba yàlla aaral la fu mën a bu dee place makkaan bu mën a doon daal kër foo ko def bu soobee yàlla sàcc moom yàlla dana la ko ca musal tul it ku ko bëgg sab der dëgër am na tul bu ñu fiy togg boo xam ne kuñ ko toggal moom it sab der dana dëgër lool am na beneen muslaay bu ñuy liggéey ci tabat ya daa moom it lañ koy booleel bari na neexuta lim waaye ku ñu ko defal ku la liggéey bu bon mu dellu ci moom insha allah